Hello, dear followers. Welcome to your broadcast Learning English. My name is Abdou Karim Fall. daleen ak jàmm seen émission ñàngum anglais comme ni ngeen ko diggee woon ñëwaat nañ tey pour feddal suñu kóllëre ak yéen waaye balaa ñu tàmbali liggéey bi ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi bës cloche bi ngir bu ñu dugalee beneen vidéo ngeen mën see jot te du ngeen sonn tey bu ko defee leçon bi ñu njëkk a jàng mu ngi jëm ci nu ñuy nuyoowee ci anglais nuyoo ci anglais nag dafa am ñaari pàcc maanaam am na boo xam nuyoo yoo xam ne mën nga ko jël ci bis bi yëpp nga koy nuyoowee te du am benn changement bu la neexee tamit am na yoo xam ne dañ ko àppal ay heures yi nga xam ne moom nga koy utiliser donc bu njëkk bi nga xamante ni moom lañ leen di jox mooy hello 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 moom bis bi yëpp mën nga ko utiliser mën nga koo wax ak hi hi donc bu la neexee nga ni hello bu la neexee nga ni hi ñu mën koo traduire ñu mën koo tekkee ci kàllaama wolof asalaamaaleykum bi nga xamante ne moom lañu faral di nuyoo ci suñu réewu Sénégal bu weesoo bo ñaar yooyu am na yoo xam ne heure lañ koy jox maanaam da nga koy wax heure bii ba heure bi nga bàyyi ko benn bi mooy good morning good morning soo yeewoo ba heure ba midi jot moom ngay utiliser good morning good morning bu midi jotee ba tàkkusaan passé ay 18 heures si ngay wax good afternoon good afternoon bu tàkkusaan passé maanaam après ay 18 heures yooyu jëm ba guddi ba heure bi ngay tëdd mën ngaa utiliser good evening good evening kon ci bés bi am nga ñaari façon nuyoo yoo xam ne ñaar yi dañ leen a jël pour nga wax ko ci bis bi yépp yi ci des mooy yi nga xam ne danga koy wax heure bii ba heure bii nga bàyyi jël beneen ñaar yu njëkk yi mooy hello ak hi moom ngay wax bu la neexee ci jour bi yépp yeneen yi ci des muy good morning boo yeewoo ba midi jot good afternoon bu midi jotee ba 18 heures di jot good evening bu 18 jotee ba ngay tëddi mooy good evening donc ci Sénégal tamit am na lu ñuy wax jàmba sante ci anglais mooy laaj nit ki nu mu def donc booy laaj nit ki nan nga def danga naan ko how are you how are you how are you mooy na nga def how are you bu la neexee nga ne ko how do you feel how do you feel ba léegi tamit na nga def lañ koy tekki bu la neexee nga ne ko how about today naka bés bi ba léegi wala na nga def waaw yooyu yëpp ci laaj nit ki nu mu def la donc ci tontu yi nag dafa am tontu boo xamante ni bu fekkee yaa ngi ci jàmm booy tontu da nga naan I am fine maa ngi ci jàmm wala nga ni am fine boo bëggee mu gën a gaaw am fine wala I am fine ñaari benn la su la neexee nga ni I feel good ba léegi mooy maa ngi ci jàmm bu la neexee tamit nga ni I feel great yépp ci même signification yi la bokk bu la neexee nga ni ko am okay yépp rek mooy yaa ngi ci jàmm pour wax nit ki ne yaa ngi ci jàmm yooyu yëpp mën nga ko utiliser bu la neexee nag fekkee ne dafa am dara lu lay metti wala sentiro sa bopp wala da nga xëy am lu lay metti wala nga tayal ak yooyu noonu moom yi ngay utiliser maanaam ñoom ci seen contraire ngay utiliser mën nga ni I'm not fine mooy maanaam nekkuma ci jàmm am na lu may metti bu la neexee nga ni I don't feel good moom tamit même chose la mooy ba léegi sentiro sa bopp am na lu lay metti bu la neexee nga ni I don't feel great ba léegi même chose la tamit mooy ba léegi sentiro sax am na lu lay metti waaw am na lu lay metti bu la neexee nga ni I'm not okay waaw yooyu yëpp tamit moom boo bëggee wax ne dara am na lu lay metti ci loolu noonu nga koy utiliser donc pour ñu boolewaat lépp lu ñu waxoon ci nu mu gën a gaawee rek maanaam ñu taxañ ko mooy hello ak hi moom nga utiliser pour nuyu nit ki heure bu la neex ci bés bi good morning boo yeewoo ba midi jot good afternoon bu midi jotee ba 18 heures di jot good evening bu 18 heures jotee ba ngay tëddi yooyu moom mooy nuyoo yi jàmba sante bi am nga how are you am how do you feel am how about today yooyu yëpp pour laaj nit ki na nga def la booy fekkee ne dara dalu la mën nga ni I am fine I feel good
I feel great wala am okay. bu nekkee ne nag dafa am dara lu lay metti moom seen contraire nga utiliser I am not fine, I don't feel good, I am not great wala I'm not okay. kon tey lii lañ leen indiloon muy seen leçon bu njëkk di leen jox daje fii ak samedi bii di ñëw incha allahu ñu dugalaatal leen beneen leçon ñi leen ñaanal ngeen yendoo ak jàmm.